déglu ma wax la ci moom bëgg rek nga jariñu fa moom moom li nu moom gennuk moomee la fi am fi ma wax la yawan la jox naa la dëgg fabal bul jay sa bopp ka nax ku bëgg dëgg bu seeroo dëgg for ko te sax. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki te ñu ñëw ci benn fruit bu bari njariñ li ëpp ci askan wi di ko jëfandikoo muy jamonoom ndax xam nga ni fruit yi période bu nekk am na fruit buy gën a fes waaye gis na ne jamono ji xaal bokk na ci fruit yi nga xam ne moo gën a fes xaal bokk ci famille xam nga fruit yi dañu am famille xaal bokk ci famille cucurbitacées ci famille boobu la bokk origine am nag Afrique la saison été lay am jamonoy été lay am maanaam jamonoy tàngoor ndax fruit bari ndox la dañ ci ñëw même aussi couleur am vert wala rose saveur am aussi sucré la kon loolu mooy carte d'identité xaal tubaab di ko wax pastèque mu nekk fruit bu bari njariñ xaal am na ndox 91,45 daanaka 92 kon boo gisee suñu borom ci période du été la koy ñoral mooy période du tàngoor nga xam ne nit ki day soxla ndox kon boo ci jëfandikoo xaal dina remplacer ndox mi nga soxla woon sa yaram ndax nit ki ndox la 90% dafay soxla ndox kon jamonoy été ki nga xam dafa jëfandikoo xaal li mu soxla ci yaramam ci ndox dafa koy jox même aussi am na calorie am na protéine am na lipide am na glucide am na calcium ak magnésium mooy li ngay soxla say yax ak say sidit aussi am na potassium soo koy jël dafay régler sa tension nga xam dañu amee hypertension bu yéeg aussi am na cuivre aussi am na ay vitamines yu am solo muy vitamine A te xam nga ne vitamine A boo koy jël dafay leeral say bët aussi am na vitamine C daf lay dëgëral aussi deret ji nga xam dafa nekk sa yaram coagulé daf koy dindi aussi am na vitamine B6 vitamine B5 am na bêta carotène dafay dëgëral say sidit am na aussi lycopène am na caroténoïde am na fibre aussi fruit wi détox la moom xaal fruit wi détox la kon dafa bokk ci fruit yi nga xam ne dafay raxas nit ki bépp tooke boo xam dafa nekk sa yaram xaal daf koy dindi ba mu set wecc nga ñëw ci maladie yi nga xam ne xaal da koy soulager yii daf koy faj les maladies cardiovasculaires mooy feebaru dënn yi suñ tuddee feebaru dënn yi xola nga fa foie ma nga fa pancréas ma nga fa xëtër ma nga fa kon yenn yooyu nga xam dafa nekk ci dënn bi dara mënu ci xaal képp ku jëfandikoo xaal daf koy soulager même aussi anti-inflammatoire la moom xaal maanaam tàngoor yaram dara mënu ko ci aussi dafa bari antioxydant la mooy antioxydant dafay neutraliser les radicaux libres maanaam molécule d'oxygène yooyu nga xam ne mooy tax nit ki di gaaw a màgget sooy jël xaal daf koy neutraliser kon xaal boo koy jël dafay tax doo gaaw a màgget même aussi boo koy jël ci ñi nga xam famille yi nga xam dañu am cancer xam nga boo demee ci famille dañu seddoo feebar yi ñi cancer ñi diabète ñi tension ñi hépatite mais famille yi nga xam dañu am cancer muy sa waajur am ko wala sa papa
nga yaakaar ne mën na la dal sooy lekk xaal daf la ci aar ba doo ko am. même aussi dafay améliorer la digestion waaw dafay tax sa lekk dafay gaaw a rees moom xaal ndax dafa bari fibre, dafa am ndox moo tax kon booy lekk fruit ba am fibre day tax sa digestion dafay gaaw. même aussi dafay améliorer la santé des os, dafay dëgëral sa yax, daf koy may kattan li mu soxla da koy jox. aussi dafay réduire la tension artérielle man dafay wàcc sa tension ñi nga xam ne dañu amee tension bi yéeg da koy wàcce. aussi dafay brûler les graisses waaw xam nga am na ci graisse yoo xam ne am na ci yaram yoo xam ne graisse la booy jël xaal da koy raxas ba mu set wecc dafay dindi graisse kooku. aussi dafay contribuer à la lutte contre le diabète maanaam ñi nga xam ne dañu amee diabète suñ koy jël ci lu néew rek bañ a jël lu bari ndax dafa bari suukar waaye suukar bu naturel la ndax diabétique bi mën nañ ko jël fruit waaye bu mu bari dagg bu ndaw rek nga ciy jël kooku aussi lu dafay dimbali pancréas bi aussi lu baax la ci kam diabète même ki amagul diabète dafay aar pancréas am. même aussi dafay favoriser la santé de la peau et des cheveux dafay aar sa der ba du gaaw a res même ñi nga xam ne duñu seen karaw du gaaw a sax aussi daf koy saxal ba pare daf koy day tax du gaaw a damm. kon mbokk yi gis nga xaal li ci nekk ci ay njëriñ moom xaal même aussi anti âge la maanaam xaal boo koy lekk dafay tax sa màggataay dafay yéex bu fekkee amoon nga 100 ans wala 70 ans buñ la gisee dañ yaakaar ne am nga 40 ans. aussi dafa baax ci constipation maanaam ñi nga xam ne dañuy seere fu mu toll te xam nga ne seere bu yàggee mu indil la hémorroïde buy constipé lu bari dilatation des veines. aussi génétique la dafay tax ni ki nga xam ne dafa amee prostate te bëgg di tuur ndox normal sooy lekk xaal di ca paccal limon di ko jëfandikoo dina tax dina saw normal. aussi dafa baax ci ballonnement di ëpp ci askan di ko jàmbat mooy suñu lekkee lu mel ni ay protéines bu lekkee naanee meew wala sax ñu naan soow wala ñu lekk soble wala ñu lekk supame dañuy ballonné soo jël xaal dafa dindi ballonnement boobu. aussi dafa bokk ci mandarga hémorroïde moom ballonnement. même aussi dafay dindi cholestérol boobu ñuy wax LDL xam nga cholestérol ñaar la dafa am bu baax ak bu bon bu ñuy wax LDL am bu ñuy wax HDL mooy bu baax bi bu fekkee ne bu bon bi la boobu la ñuy wax LDL kon da koy dindi ba mu set wecc ak plaque de cholestérol yi nga xam ne dafay nekk ci artères yi aussi ba ci deret yi nga xam dafa coagulé sa artères yi te bu fekkee dajul mën laa indil AVC mooy accident vasculaire cérébral kon sooy lekk xaal daf ko dindi ba mu set wecc. kon mbokk yi gis ngeen xaal mi ngi noonu aussi aphrodisiaque la soo ko booleeg jinjeer ak limon dafay yokk doole ci néegu sëy góor ñi nga xam ne dañu xaw a néew doole. boo ñëwee nag ci grain yi xam naa comme temps bi dafa xat grain yi nga di ko booleeg di ko lekkaale ak xaal bi moom dafa riche en vitamine am na vitamine A am vitamine B am vitamine C am na aussi fer am na antioxydant magnésium calcium zinc phosphore acide folique doomi xaal yi am na ko mooy doom yi nga xam ne moo nekk ci biir xaal booy lekk xaal di ko sànni noonu ndax nit ñi ëpp ci askan wi xam nañ ko ba léegi bu ñuy lekk xaal dañ koy boole ak doom yi. aussi dafay booster sa libido mooy tamit daf lay gën a may kàttan ci wàllu néegu sëy. aussi dafa baax ci parasites yi mooy saan. aussi dafay stimuler la mémoire aussi prévention la ci cancer. kon mbokk yi xaal mi ngi noonu fruit bu bari njariñ la gis nga yàlla suñu borom bi nga xam ne moo sàkk garab yi jox nu gàncax yi
gis nga jamono bi nga xam jamono tàngoor la mu nekkoon naa indil xaal xam ne bu lañ ko su ngeen ko jëfandikoo dana tax seen tàngoor yaram wala boog seen yaram soxla ndox boo lekkee xaal daf koy remplacer kon mbokk yi tey loolu lañu indi woon. aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf. kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey